ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre chaîne bii nii di GPFDP Sénégal te di ñëwaat tey ci kaaw ki nga xamante ni moom mooy Ahmed Aidara nekkoon journaliste fële nga xamante ni moo nekk groupe des médias boo leen xoolee taay rumeur yi dégg ngeen ni dafa quitté fa nga xamante ni mooy des médias dafa bind li nga xamante ni mooy lettre de démission pour quitter fi nga xamante ni mooy groupe de des médias mais boo leen xoolee quitté boobu noonu am na lu ko waral li ko waral lañ leen bëggoon a dëgmeel dañuy seetaan vidéo bii nii après ñu def li nga xamante ni mooy suggestion. Yacine dañuy def ah monsieur le maire. ma lire vox populi. fi ma tax nit. ginnaaw ba ngeen seetaanee vidéo bi gis ngeen ni ki nga xamante ni moom mooy Ahmed Aidara nekkoon journaliste fële nga xamante ni mooy groupe des médias doon def li nga xamante ni mooy RP revue de presse gis ngeen ni souvent buy def revue de presse dugg ci domaine si li nga xamante ni mooy kaawu audio Mamour Diallo bi ak Adji Sarr dañuy couper li nga xamante ni moom mooy revue de presse bi te aussi tamit seetlu ngeen avant loolu ni Ahmed Aidara dafa nekkoon li nga xamante ni moom mooy maire dafa nekkoon maire Guédiawaye ba tax na li nga xamante ni mooy Sénéra dafa bindoon li nga xamante ni mooy groupe des médias pour Ahmed Aidara arrêté li nga xamante ni mooy revue de presse mi def parce que mënul nekk maire bi boole li nga xamante ni mooy métier média mais boo leen xoolee li nga xamante ni mooy Sénéra tëjoon na fi daggoon na fi signalu des médias pour 2 jours ba rumeur boobu noonu xew mais boo leen xoolee ndaxte am na leneen luy daw ci suuf Ahmed Aidara heure biy def revue de presse bu duggee ci cadre Ousmane Sonko wala ci côté Adji Sarr concernant ñu jëm si ñooñu dañuy saboter li nga xamante ni moom mooy revue de presse am ba tax na loolu noonu la ki nga xamante ni moom mooy Ahmed Aidara dem ba reconnaître ko ba tax na moom moo tax mu dem bind li nga xamante ni moom mooy des médias benn lettre de démission pour quitter fële nga xamante ni mooy sa des médias mais ginnaaw gis ngeen ni ba mu quitter fële sax nga xamante ni moom mooy des médias Ahmed Aidara créé na li nga xamante ni moom mooy benn chaîne am maanaam créé na li nga xamante ni mooy chaîne YouTube boobu dafa jàllale li nga xamante ni moom mooy ay information concernant li nga xamante ni mooy actualité ak sport ak politique ak fait divers chaîne boobu nag moo tudd 2A TV comme ni ngeen ko gisee nii chaîne boobu nag mu ngi dox macha allah parce que gis ngeen ni ginnaaw ba ñu defee lancement bi 3 jours après romb na plus de 64 000 abonnés kon cela veut dire que ni kooku nga xamante ni mooy Ahmed Aidara sénégalais ñu ngi koy bàyyi xel jox nañ ko bopp loolu nag teel a leen ñëwoon tey pour dëgmal leen.